jërëjëf suñ mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax mbokk yi ñu amaan mbégte tey ñu teew fii restaurant La Calome di leen jox seen wàccuwaay bu baax yéen ñuy suivre seen site internet Gaston Production macha allah ñu nekk si liggéey bi nag di waajal incha allahu rabbi si diggante Reug Reug ak Sa Thiès muy le 5 mars mu nekk combat bu neex mbokk yi di leen fàtte ne tàkkusaan googu Daabu Texas ak xale bi nga xam mooy Kaw Cissé numéro 2 dinañ ci bëre mbokk yi di leen fàttali tàkkusaan googu combat spécial bi dox ci diggante Doudou Sané bu Tay Shinga ak ki nga xamante bi ni mooy Mbul bu Tiwaawoon yaakaar naa ne mu nekk combat bu neex nag adversaire u Calzo bi Mbul comme Calzo yow daw nga combat bi moom combat bi nag Doudou Sané jël na ko Mbul ak Calzo ñooy bëre le 5 mars mu nekk combat bu neex yaakaar naa ne ñaari géant lan mbokk yi yokk leen abonné yi rek ñu ànd ak yéen liggéey bi bu baax a baax jëm la 5 mars incha allahu rabbi ci diggante Reug Reug ak Sa Thiès mbokk yi tey nag dañu def benn taxaw seetlu ci mbër yi nga xamante bi nii dañu def ay preuve ci làmb ba pare gisatuñ leen xam nga nag dañoo daw xam nga nag dañoo fàq xam nga nag dañoo immigré ji waaye nag lu mu ci mën di doon làmb la parce que bu fekkee ne sax bi ñuy dem dañoo tegle ay défaite dem nga ne ndax mais ñu ci bëri ñii ma lay wax bi ñuy dem dañoo yóbbaale victoire ñu ci bëri may wax ñii bi ñuy dem dañoo toog ci benn défaite dem te seen làmb dafa neex mbokk yi xam nga kan laa ciy njëkkee anti xam ngeen anti bu ndakaaru taalibu Baye Karim bi taalibu Sëñ Fallu bi naaru maam Awa Fay ba ca Ndindi mbokk yi anti benn défaite la am benn défaite est-ce que amul ay 8 combats yooyu wala 9 benn défaite la am kóol bu zab moo ko daan ay fils de Aleg ay Dugaar ak ñoo ñëpp anti daan na leen mbokk yi gis ngeen tàkkusaanam gi nga xam ne moom la bëri woon ak Boy Diop daan ko jël bu rëy ba vite fait bi xam naa ñu bëri xam naa carrière am yëpp premier combat ba dernier combat am ñi mu daan ñëpp mais tey ñi ma war a waxal immigré yi dafa bëri moo tax faaw ma njëkke ci anti gis ngeen ko combat bi nga xamante bi nii amoon na ko mook Boy Diop grand combat yaakaar naa ne vite fait la woon baat ak tontu mu daan ko macha allah mu nekk ndaanaan nekk écurie Ndakaaru anti gisatuñ ko. te anti ku ko gis doo laajte kan mooy mbër bi ñu ngi ko mujjee gis ci combat Ada Fass ak Tafa mbër ba mu paasee boobu la tukki ma juumul mi ngi France ñu ngi lay nuyu bu baax a baax grand bi ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax frérot macha allah moom tamit gis ngeen moo tax làmb des fois daal kenn xamul kan mooy nekk champion da ngay gis mbër mu nekk ci koñ bi mën a bëree mën a xeex am doole am supporter mais day jeg saay am jafe-jafe làmb wala mu jeg saay waajur yi tere ko làmb wala mu jeg saay xam ne maanaam compte banque am wala compte Orange Money wala Wave am wala ay moyen mi ngi koy dugal ci làmb te amul retour tour kese la dese amul oto amul kër mook mën a yem amuñu dara bu fa yemoon sax day metti du baax kon nag bu ngeen demee tukki tamit ñu ngi leen di ñaanal la leen yóbbu yàlla na ngeen ko fa am ba ngeen dellu siwaat bu dee da ngeen di bëri ngeen bëriwaat parce que gis nañ fi Zarko mu def 4 ans Espagne ñëw def retour gagnant teg la 3 combats 3 victoires mi ngi nii combat mag ki nga xam mooy Diène Kairé war naa taxaw bu dee daw amu ca combat boobu taxaw na ci diggante Zarko ak Diène Kairé mbokk yi bu ñu jógee ci ki nga xamante mooy anti yaakaar naa ne am na yeneen champion fëgg la xam ngeen ko fëgg la menn mi ba mu bëreeg double moteur lañ ko gëj a gis donte daan na fi jokkeel bu Fatick daan na ay ndaanaan yu bëree bëri moom fëgg la gis ngeen ba mu fi dóoree Birahim 2 mu daanu bëri naa nger bu sab aller retour ñaari yoon bëreeg ndaanaan yu bëri boo dee lim da ngay juum moom tamit mu nekk ndaanaan ba mu bëreeg double moteur lañ ko gëj a gis nekkatul te fëgg la rek mu sotti ko soow ma takk caq ba sol njaxas ba seere làpp taake ya di ñëw seex fas ga ay waay macha allah fëgg la waay xoolal kooku noonu anamu tey mi ngi États-Unis moom tamit waaye man ngeen a daw nag de wala da ngeen a liggéey fëgg la da ngeen liggéey ñu ngi lay nuyu bu baax a baax mbokk yi kooku tamit ndaanaan la moom tamit ci làmbi Sénégal fii def fi ay preuve mbokk yi xam ngeen booy bawal mbër bi gën a ñime lu metti Sénégal booy bawal da lay jox kanam gi ngay dóor muy dóor du daw te booy bawal mi daanoon Gaal Njaay booy bawal mi daanoon Mam Balla top 5 booy bawal mi daanoon Mam Balla no recul booy bawal mi daanoon Buuba Fit booy bawal mi daanoon ñaq jariñu noo booy bawal ndaanaan la te bi mu mujj ci làmb xam nga ci lan la jógee victoire digganteem ak Marley bu géejawaay la mujjee daan nekk ci lancement bu baax géejawaay nag la fa booy bawal daan kenn xamu num toll xoolal digganteem ak Aline Seyde bi mu koy daan
xoolal digganteem ak ñaari Mame Balla yi no recul bi ak top 5 xoolal digganteem ak Pambaay beneen affaire la quoi Boy Bawol xoolal kooku noonu tey fi mu ne nii dem na ci làmb ba làmb gisatu ko mais CNG bi tamit nan toog ñu defaat jàngat xool mbëri champion yi mën a bëre mën a xeex am supporter am mbooloo lan moo tax nan indiqué loolu lan moo tax mbëri jekk saa yi di dem di tukki di fa toog làmb doxatut wala làmb neexatut wala ñoom bëri dañuy retirer seen compte Orange Money wala Wave wala seen compte banque wala boole seen nattu yaay ak seen nattu xarit wala ak ñoom seen natt ak li ñu denc def ko ci làmb ji après làmb ji passé ñu am ay bor yu mënta fay après làmb ji passé ñuy am problème mu sarax après làmb ji passé ñuy deseel sëriñ yi xaalis dañ xool ba xam lan moo tax mbër yooyu daw parce que làmb tamit bu neexee fee boo fa demee doo fa toog de man ngay baagante di dem ak a ñëw mbokk yi kooku mooy Boy Bawol mbokk yi dañuy jàll rek ci sujet bi parce que fàq maan yi dañu ma bëri tey nag fi mu ne nii ñi yor esprit sportif nag moom dinañ ma comprendre mais am na ñoo xam ne dañ naan booy man ngay wax fàq maan yow ba ma ñëw Dakar mbokk xam ngeen Elton tet mbër yi gën a ñime Sénégal Elton ci la bokk boo koy dóor du daw boo koy dóor du moytu day daw jubal si la rek fàttaliku ngeen combat ak Tapha Tine loolu ku ko Tapha Tine tegoon barke Serigne Sall Mbacke da nga koy won ginnaaw daw abal ko génn géew bi te Elton récléwul Tapha Tine benn mètre ba combat ba nam jeexe par avertissement la jeexe wala combat boobu 2012 la woon ma juumul 2012 la woon xaw ma 2013 ah veille combat Balla Gaye Yékini bu ma juumul période boobu la woon Elton gis ngeen combat ma ñoom Yékini Junior gis ngeen combat ma ñoom Super Étoile gis ngeen li mu def ci làmb kalaaf bi moo jël poulam moo jëloon P Yékini Junior poulam mu jël P dajeeg Elton daan ko final loolu rek doy na te Yékini Junior daan na ay nees daan na gaa yu bëree bëri ana Elton moomu tey Elton nekk nit ku baax ndeysaan 31 mars 2018 la gëj a bëri digganteem ak ki nga xam mooy rëg-rëg ba ko rëg-rëg daane boobu ba tey kenn gisu ko Elton wax dëgg yàlla mu nekk aussi tamit mbër bu baax koo xam ne kenn mësu koo dégg ci ay détails nekk ku yaru ñu ngi koy nuyu bu baax a baax bu ma juumul Maroc la nekkoon est-ce que jógeewu fa sax léegi mi ngi Canada wala États-Unis ñu ngi lay siyaare bu baax a baax grand ba tey sa place mi ngi si làmb boo dellu si waatee mën nga koo jël yaakaar naa ne 2018 nga gëj a bëre am na mbër yu fi toog depuis 2018 boobu ba tey bëreew ñu de ba tey bëreew ñu Gris Bordeaux 2018 ba 2023 benn combat la fi bëre te boo dellu see sa combat ak Yékini Junior war naa mën a leer ndax Tapha Tine na leen boole Elton ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax mbokk yi xam ngeen dumbul bëri daw nag bëri xam ngeen dumbul borom sumeekul ki taj taas mbaqe ki ree sumeekul parce que booy dumbul moo daa ñëw si làmb xoolal solal la ñetti tubéy ba ñeent bu daaneele summi benn stade bi toj Iba Mar Diop booy dumbul loo te dumbul xoolal wuli de la mujjee daan de ci victoire la dumbul mujj gis ngeen ko ba muy daan Ziza gis ngeen ko kalaab bi mu bokkoon moom ak 12 ans ak Boy Faye ak Ronaldo bu Tëngéej booy dumbul ndaa naan ku lu fadrin mooy dumbul ak njoolaay ba ñii naa koy dubbun mais man nag dumbul laay wax ñoom caatu njool dubbun lañ koy wax dumbul ak njoolaay ba sotti koo soow mi taxaw bu ñëwaa sol ay veeram yor ab kaangam non xalil boobu ñëwagoo ci làmb booy dumbul Iba Mar Diop non barke Serigne Touba non làmb neexoon na billaay làmb léegi neexatul booy dumbul stade Iba Mar Diop amateur daawul tardé combat dumbul xama dumbul la xama dumbul booy dumbul ak wulli deux fii dumbul ab signature am tardé lu ne la moog ama neexayam du la may jàmm ñu ngi koy ziaraat bu baax a baax mbokk yi xam ngeen Malick Niang wallahi Malick Niang rafet palmarès 11 combats 10 victoires benn défaite ku daan jamali daan Khadim Ndiaye numéro 2 daan Adama Diouf daan Sakkal daan Sokosim daan maa mujjee daan Sa Thiès rek première mai 2013 la daan Sa Thiès fête du travail gis nga ba mu fa jógee 2014 mu bëreeg Ama Baldé daan ko ba tey kenn waxatul waxu Malick Niang damay jékk saay maanaam sama xel dem ci Malick Niang rek sama yaram daw mën naa bëre mën naa xeex am na doole am na fit xawma lan la quoi carrière am yam fii te tey ñu war a naan Malick Niang mooy bëre combat royal wala Malick Niang ci VIP yi la nekk wala nangam
làmb daal jafe-jafe yi ci nekk kenn xamul lan la man daal xaw ma daal xoolal Malick Niang beneen affaire la man moom mënumaa wax ci Malick Niang sax di ree parce que bu ma waxee ci moom du ma mën a ree parce que dama xam carrière am xam fi mu jaar gën a néewi defet gën a riche palmarès ba tey mbër yi nekk Sénégal amul ku ko gën a rafet palmarès ci catégorie ñoom Sa Thiès ak Boy Niang Reug Reug ak ñëpp parce que carrière am amul tâche parcours zéro faute la du bëreeg yow di dem ay kii ak yii nii de day ñëw daan la wala nga daan ko mu jeex ñu ngi lay saluer de passage di la nuyu yow ak waa États-Unis ak ña fa nekk yëpp mbokk yi gars yi dañoo bari de bindi woon naa ko nag liste la fi mu ne nii maa ngi bëgg a commencé fàtte parce que immigré way daani doole ñoo bari del xool rek bu ma xoolaatee liste bi léegi ma gisaat te fi mu ne nii commentaire yi di nga gis ñu la ne dangaa fàtte diw dangaa fàtte diw xaaral ma xoolaat liste bi ba xam kan Yékini Junior dangaa daw wala Yékini Junior ana nga foo ne 1er janvier 2018 yow ba tey bëre woo de ba tey bëre woo yow ak Tapha Tine ba tey bëre woo ñi la fi soxla bari na trop ay ñoom Boy Ama Neex ñi ngi fii di la laaj ay ñoom Moussa Ndoye ñi ngi fii di la laaj ay ñoom Modou Anta ñi ngi fii di la laaj ay ñoom Zarko ñi ngi lay laaj ay ñoom Diène Kaïré ñi ngi lay laaj yow ak Gouye Gui combat bu neex la mënoo ko bañ mënu laa bañ Tapha Tine na leen boole ak ñeneen ñu ma mën a wax Papa Ndiaye gisuma la de foo ne yaa ngi États-Unis dellu nga mbokk yi fàtte ngeen Pape Mor Lo booy bu gàtt boobu noonu tamit daana ay ñoom Kayre 2 ay Laay Gaynde ay colonel Sagna booy boobu noonu booy bu garaaw boobu chetete mooy mbër bi daal daan di def nii fàtte ngeen ko Pape Mor Lo la Grand Médine la dëkkoon gisatuma ko damay taxawaat Grand Médine nee naa Yékini Junior nee naa Pape Mor Lo nee naa Ndongo Lo kon Grand Médine kan ngeen de sax xanaa ay ñoom Albourek Étoile Jolof ak ñoom caatu Piyol bi Ndongo Lo lay Ndongo Lo kéwél chetete Ndongo Lo bébé Talla Ndongo Lo bébé Bismi chetete Ndongo Lo Coly Faye 2 ci mooy Ndongo Lo daña Sénégal dañoo demoon ba ragal Ndongo Lo naan day luxus ak day def néeg kenn ñimeew te bëree teeg booy bi avant muy dugg ci kalaaf bi gars yi bant bu gudd lañ koy laale ko wax mu ne la booy bi daa am sëriñ du ma bëreeg moom Ndongo Lo daw na Yékini Junior daw nga nees daw nga booy bawal ana nga dumbul gars yi gisatuma fi kenn ak kanaat kan laa bëndi fii fëgg la wax naa ko Garga Mbossé xam ngeen Garga Mbossé laa ilaha illallah Garga Mbossé bi muy doog a fël coow li mu amoon takk affaire nag yi ci tànk yi takk yu weex yi ci tànk yi rango seru rabal ba yor béjjënu kooba ba day gudd ba ci yàgg mu wàcc ba man maa koy sut Garga Mbossé bu tuusee ku daan Lac Rose daan Tonnerre daan fëggale rek doy na naa yem foofu du ma ne daan Moussa Ndoye loolu rek doy na tukku kalaaf bokk kook assurance bokk kook l'an 2000 bokk kook kan la dóoroon mu daanu Aliou Mané la wala Malaw Seras mu dugg kalaaf génn xoolal loolu donte super étoile daan na ko Garga Mbossé gisatuñ ko xaw ma nag dangaa bàyyi xaw ma ci victoire nga jóge yow ak Moussa Ndoye grand combat Pa Abdou Fall ko dëgg Ibamar la woon gisatuñ la immigré yaa ngi bëgg a bari da xalil xam naa ne tey di nga monter ay photo bay bëgg a dee kan moo desaat immigré yi kii bu ma koy wax damay ree mënuma mucc ci moom laay tëje nees ok xam ngeen yaay sama xarit bu ma jëndee ginaar may la pooj ba yaay sama xarit kii ceeg da teg da tabatak gi da kii rek da cër loolu dafa neex ak fëgg la ñoom ñaar kenn ki day bëre kenn ki jël soow di ko xëpp ko soow ba ci yàgg mu naan la ca des wala mu diwoo la ca des nees nag maa daan Ama Baldé maa ngi ree de mais daa am lu mu def ci làmb de maa daan Ama Baldé maa daan Boy Kaïré mii maa daanaat kan Papa Sow nees ndaanaan la de anam léegi dem na te tey nees bu dellu si waatoon mën naa jox xale yi fi nekk ay ñoom est-ce que xaw ma dina bëreeg ama neex ay ñoom Diène Kaïré yi mën naa bëreeg Diène Kaïré parce que bëree naa ak papaay Diène Kaïré mën naa bëreeg ay Modou Anta mën naa bëreeg ay Zarko nees bu dellu si waatoon dina foraat xaalis ci biir làmb mbokk yi daal tey damay yem fii képp koo xam ne fàtte naa ko ci immigré way daani doole yi bindal leen ma ko ci suuf ci commentaire yi dinaa leen dencalaat beneen vidéo boo xamante ni dama koy wax Gaston Production nee na leen parce que làmb yematul tey maanaam commentaire yi nag di nga dégg lu ne mais ñu ngi leen di siyaar di leen nuyu yéen ñëpp yéen a may wéttali
damay tëdd sama néeg di xool commentaire yi damay ree ba bëgg a dee des fois sax sama soxna ne ma xooleel kii li mu wax moom mën na koo metti mais man du ma metti parce que ci milieu bi laa bokk loolu amul problème. léegi képp koo xamante bi nii fàtte naa ko rek bindal leen ma ko parce que immigré way daani doole yi dafa bëri macha allah ñu ngi leen di jaajëfal di leen ñaanal jàmm di leen wax ne leen la leen fa yóbbu xam leen ko la leen fa yóbbu xam leen ko liggéey leen. am na beneen immigré ñooñu sax dama leen di dencal vidéo Baye Ndiaye xam ngeen ko rakku Sentel ak Fëgala 2 xam ngeen ko ak Jaguar ñi ngi koy ñaanal nattu boobu dal ci kawam yàlla na wàcc ak jàmm Boy Naar xam ngeen ko ñooñu dañ leen di dencalaat ak gars yi ñeneen ñu ngeen jàpp ne ay immigré lañ ngeen bindal nu ko ci commentaire yi bu ko defee ñu dencal leen beneen vidéo wax leen seen combat yu mujj wax leen li ñu def ci làmb tënkal leen ko bu ko defee seeni mbokk di ko savourer parce que làmb yematul tey dem jëli ki nga xam mooy Talfa dem jëli Sako Balde wala dem jëli Jeex Jàmm wala dem jëli Modou Anta wala dem open press wala dem nangam des fois da ngay fàttaliku ñi nga xam ñi ngi woon ci làmb am lu ñu fi def am fi ay jaar-jaar mbokk yi tamit dinaa taxaw ci mbër yi nga xam ñoo gën a naqaree wutal adversaire ci làmb ji dinaa fi taxaw lépp loo xamante bi ni bëgg ngeen ñu yokk ko ci émission bi tamit bindal leen ñu ko ci commentaire yi dinañ ko gis dara rawuñu de lu ngeen commentaire ñi ngi koy gis ñi ngi xool lépp loo xam ne war nañ ko ci yokk ak war nañ ko ci wàññi rek bindal leen ñu ko ci commentaire yi mbokk yi lii la woon ci immigré way daani doole yi ci mbër yi nga xam ne dañoo daw di leen jéggalu ñoom ñëpp nag bu fekkee ne débordé nañ ci wax ji xam nga wax yombut te nit ñëpp bokkuñu xol nit ñëpp bokkuñu gis-gis des fois mën ngaa wax nga laal nit mu metti ko lool nag ñu ngi leen ciy jéggalu bu baax a baax di leen wax ne leen yéen suñuy waay ngeen yéen a am licence ñun ñu nekk ci làmb ju yor micro dañoo sañ a wax ci yéen mais wax bi yëpp ñu teg ko ci cadre sport mbokk yi lii la woon di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production Khalil jërëjëf